asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV ak ci tiktok bi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalo ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara ci ajuma ji di leen waxal jumaa mubarak comme ñu koy baaxoo di ànd ak yéen ci ajuma ju nekk ci tegtal yi ñu leen di faral di leen di indil te di cepp muy bàyyi ko ci alxuraanul karim tey nag dañu dikkaat ak yéen ci lu am solo muy tegtal boo xam ne ñaare boo ko defee da nga te da nga am jàmm incha allah loolu nag ñu ngi ko jëlee ci juróom-ñaari laaya yi nga xam ne mooy yi am salaamun ci alxuraan te muy salaamun qawlan min rabbi rahim salaamun ala nuuhin fi l aalamin inna kadalika najzi l muhsinin salaamun ala ibrahim inna kadalika najzi l muhsinin salaamun ala musa wa haarun inna kadalika najzi l muhsinin salaamun ala ali yasin inna kadalika najzi l muhsinin salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidin salaamun hiya xatta matlai lfajr boo ko xoolee muy juróom-ñaar salaamun bu ko defee ne danga koy bind wala nga bind lu ko juróom-ñaari yoon day ànd ak nag yi ma lay bëgg a wax nga déglu ko bu baax muy téeméeri doji teen bu të yooyu ay gàtt nga la yu ci ànd teen bu të mooy foo xam ne dañ fa gase teen ba sonn te mënuñoo jot am ndox ñu dem bàyyi ko loolu lañuy tudde teen bu të bu ko defee na xeer yooyu mag ñi dañ ci daan liggéey ay gàllaaj ngir të ak ngir mucc ak yu bare bari xeer yooyu dañ ko ciy def ndax xam nga ne àddina moom lépp ay gàtt nga rek la ak ay natt bu ko defee nag nga wut ci lu tollook téeméeri xeeri teen bu të loolu lañ tudde teen bu të ak doju dënn wala doju tiim ak lu ñuy wax sàllaw liitu tëgg loolu boo demee ci ñi nga xam ne ñooy tëgg yi danga koy gis sàllaw liit boo leen ko ñaane ñu may la ko wala ñu jaay la ko léegi dañ koy jaay ak lu ñuy tuddee sàllu sémmiñ wala weñ gi ci boppam su ko defee nag bagage yooyu lay àndal mooy ne ci saafara si nga fexe ba sangu ci juróom-ñaari yoon moom it càngaay lu am doole la ci maanaam të ba liggéey du la jàpp wala boog të ba ko do liggéey mu dellu ci moom salaam yooyu nag dinaa la ci dolli beneen tegtal moom tamit rawatina ci jamono ji nga xam ne ñu ngi ci nawet ñaare moom it su fekkee danga ko bind dugal ko ci juróom-ñaari laaye Faatiha yi maanaam laaye ci xam nga Faatiha juróom-ñaari yoon la bu ko defee laaye joo def jël benn ci laaye salaamun yi moom it juróom-ñaar la noonu nga koy dugalante ba mu jeex moom it ñaare nawet boo ko naan sangu ci lu ñuy wax ndox suuf te ñu gën ko xame ci jaan du la mat moom it muslaayu jaan la rawatina ci boo ko defee cim nawet ñaare nawet bi dana ñëw ba génn te jaan du la mat loolu nag ñaare ñi ne ci àll bi ak ñu mel noonu xëy na dana baax ci ñoom loolu beneen tegtal la waaye bu fekkee loolu nga ciy def moom du jar nga ciy def bagage yi ma la wax kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey ji ci àjjuma ji doo leen ko ziyaara muy të liggéey wala liggéey du la jàpp te yoon wi ma la ci jox muy yoon wu ci am solo lool kon nanga ko fonk te def ko ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh